bismillahi irrahmani irrahim toroxteem ak tuuteem ngir jaam la bu ñu bind mu war a jaamu yàlla waaye di ko sant cant jaam joo xam ne mu ngi jéem a walbati ay cëram ak jëmam di ko jëme ci boromam mi ko sàkk ci guddi ak ci bëccëg di seede na it amul benn buur bu yooyu jaamu ku dul moom te amul kenn ku mu bokkaale nguur gi waaye di seede it ki nga xam ne mooy Seydina Muhammad yàllaa ko yónni ci mboolem mbindeef yi gannaaw ga nag waxtaan wi tey day jëm ci ab ndenkaane ci ñun ak yéen ndenkaane it la cay jiitu mooy ñun ñëpp ñu maase ragal yàlla te topp ab yonantem alayhi salaatu wasalaam te ñu nekk ñi am yërmande lool ci jigéen ñi ndax ñoom góor ñi mënuñoo dem mukk baleen te jigéen am na li yàlla def ci moom loo xam ne góor da koy ittewoo moo xam ci wàllu noppalu wala dallu comme ni ko yàlla subhanahu wa taala waxe li taskunu ilayha jigéen it mu nekk ab pàcc xaaj ci góor loolu it yàlla mu ngi fesal ne pour ngeen yërim jigéen ñi faw rek ngeen nangoo yilif jigéen ñi waaye jigéen ñi it ñoom dañuy nangu góor ñi yilif leen kon kilifte bu nekkee ci góor rek góor yërmandem ci jigéen mën naa fes yërmande ci jigéen nag ak jox ko cëram ci islaam yemul rek ci benn bés lañ koy jagleel wala benn guddi wala benn weer wala benn at wala benn zaman maanaam benn jamono waaye nag cër bi islaam jox jigéen mooy jigéen saa su ne dañ ko war di yërëm di ko yiir waaye di ko toppatoo ni ko islaam bëgge ndax islaam dafa am fi mu fekk jigéen avant islaam mooy jigéen bu njëkk ku amoon doom boo xam ne jigéen la da ngay gas am kam ba mu xoot fekk na mu ngi dund nga dugal ko ca suul ko fekk na mu ngi dund ndax am doom bu jigéen bu njëkk gàcci lan ko daan def boo amee doom bu góor nag da ngay bëgg lool kontaan lool di wane sag mbégte comme ni ko yàlla waxee ci alquranul karim xataa ba deuxième xalifa yonent bi salaa salaam defoon na ko jamono bu muy nekk ci zamanul jahiliya muy Seydina Omar ba mu dugg ci islam nag bokk na ci lu mu doon rëccu lool daan ko jooy lool loolu nag la muy tekki mooy islam jëlee na fa jigéen jox ko xaq bu toll ni am kenn amatul droit di la rëy ci lu dul sariya loolu nag moo tax islaam ñëw ne wa izal mawudatu su'ilat bi ay zambin qutilat ku jur doom rey ko moo xam góor la wala jigéen la islaam taxawe na kooku nga xam ne amagul doole amagul xel amagul katan nan la ko taxawee mooy yow mi ko rey daana laaj ne yan bàkkaar la def ba nga rey ko kon islaam taxawe na jigéen foofu ñaar bi mooy bu njëkk islaam avant islaam ku doon takk soxna doo ko dox can da ngay ñëw rek ñaan ko ay kilifam dem di sey ak moom waaye doo ko jox xaqam islaam jëli fi loolu daal di wutal jigéen cër ci alalu ki nga xamante ne da koo bëgg soxna muy can kon islaam jox na jigéen xaqam foofu la desit mooy jigéen bu njëkk daanuñ ko laaj xelam ak xalaatam ci penc mi wala ci kër gi wala ci leneen waaye nag islaam moo jox jigéen xaq bu toll ni moom bu amee xelam ju baax ak xam-xam gu baax mu mën cee jariñ doomu aadama yi loolu nag moo tax alayhi salaatu wasalaam waxoon ne yàlla yëkkati na jigéen waaye rawatina jigéen ñi nekk ci biir jigéen ñi te tënku ci islaam ne àdduna yépp dafa nekk ay matériel waaye bi ci gën xool na ne mooy jigéen ju tënku ci islaam te mooy jigéen bu baax loolu it suñu borom subhanahu wa taala waxaat na ci wax ju am solo mooy ki nga xam ne dafa bëgg
dugg ci néegu sëy muy góor wala jigéen islaam da koo tànnloo ndax jigéen ñëpp yemuñu waaye jigéen ñëpp tolloowuñu islaam nag saa yuy tànn rawatina muy tànnal julit da koy tànnal loo xam ne moo gën ci tolluwaayam moo tax mu ne ki nga xam ne dafa bëgg a denc soxna na fexe ba juróom-ñett ñi may wax na ci jël kenn loolu nag mooy koo xam ne dafa amatul yàlla muy muslimaat moom dafa amatul yàlla ci lan di toroxlul yàlla jébbal boppam yàlla keneen ki mooy ki gëm ngëm-ngëm goo xam ne nekkul ci wax rek waaye dafa ànd ak jëf nga xam ne boo ko gisee melokaan ba bépp melokaan bu islaam wax ci moom ci muuru ak sol lu jot lu yaatu te fat lépp day daj ci moom keneen ki it mooy ki ommatul yàlla ci jaamu ko rek muy xaanitaat beneen bi mooy ki nga xam ne fu mu tollu day tuub ci ay bakkaar donte yëgul ne def na bakkaar ndax jullit dañoo bëgg ci moom saa su ne donte yëg nga ne defoo bakkaar wala yëgoo ko saa su ne nga sexal ak tuub beneen bi it mooy abidaat ñoo xam ne farata bu dikkee rek lépp luñ mën a yor dañu koy bàyyi dem jaamu ji yàlla julli farata beneen bi it mooy ñi nga xam ne dañuy tàggat seen bakkan ci woor même woor bu dul wóoru farata se dañu koy def di kooru naafila ngir lan yar ci bakkan ndax bakkan des na ko yar ci xiif ndax alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk ay waxambaane na ngeen teel a képp ku am lu mu takke soxna ak lu mu ko yore na teel a takk su ko mënul nag na fexe di woor ndax woor mooy liy ngala bakkan ba du mam la suite mooy jigéen ñi nga xam ne ay jéeg lañu ndax islaam jigéen ku bàyyeekoo ci sëy su fekkente ne yéex na am borom kër la mu xam ci sëy du ko mën a muñ maam jigéen gu gaaw ci yàqu mooy jigéen gu bàyyeekoo ci sëy te amagul borom kër moo tax islaam it tànnloo góor ñi su fekkente ne ñooñu ay julit lañu na ngeen fexe teel leen a jël dugal leen ci li nga xamante mooy néegu sëy keneen ki mooy abkaar mooy ñi nga xam ne xamaguñu ci sëy dara ndax dañoo nekk ay tutànk kon ñii islaam dafa gëm seen engagement dañoo engagé wu jëm ci yàlla ñii ñoo ñi nga xamante ne islaam saa su ne da leen di gën a fonk li ñu waxoon sànq nag mooy islaam bu lay tànnloo soxna dafa bëgg nga moom sa njaboot yar ko ci diini ndax soxna mooy ki nga xam ne mooy féetewoo ci kër waaye mooy ki nga xamante ne la muy fekk ci njaboot gi ak la mu mën a orienté yow mu nekk góor doo ko man ndax toogoo moo tax ba mu waxee loolu ba noppi ci tànn googu da caa teg ne ay yéen ñi nga xamante ne da ngeen a gëm yàlla ak lépp lu aju ci moom qu anfusakum wa ahlikum naara na ngeen feggal seen bopp sawara feggal ko seeni ñoon feggal sa bopp sawara nag nekkul jaamu yàlla rek yem ca bàyyi sa njaboot kon faw sa soxna say njaboot nan nga leen di feggale sawara mooy nga fexe ba ñoom ñëpp ñu xertalu jëm ci jaamu yàlla subhanahu wa taala ak wetal ko loolu moo tax islaam tànnloo ki nga xamante ne mooy góor soxna la de suite mooy jigéen dafa nekk lu bokk ci dund gi ndax ci xaqiiqa dañuy wax ne yàlla day bind nit kaamilan mu nekk nit ku mat waaye nag nit ki buy juddu yàlla da koy xaaj ñaari xaaj kenn ki nekk góor kenn ki nekk jigéen fekk na nag dogal na seenu ànd bu yàgg kenn ki nekk góor nag dana dem ba toll ci jamono joo xamante ne dana yëg ne am na lu mu manqué te mën na koo am ci kër baayam waaye mu ngi koy yëg saasu ne te it mu ngi koy bàyyee xel yooyu saa mu gis jigéen si xam ne jigéen ji du ki may yëg kon àggagul ci jigéen ji nga xam ne yàlla dogal na seenu ànd jigéen gi it dana dem ci jamono joo xamante ne dana yëg ne am na li ma manqué loo xamante ne nekkul ci man waaye fa mu wuti ko loolu yëpp nag yàlla dana tombale ñaar ñam dogaloon ne ñooy ànd ci sëy ci sëy ba ñoom ñaar ñu ànd ci sëy nekk nit ku mat nga xam ne kenn ku ne la nga manqué woon sa morom moo koy matali kon loolu yàlla da koo dogal ci jigéen fi ñu koy tëje mooy jamono yonent bi salaa sallam dafa am ñetti nit ñoo xam ne dañoo toogoon kenn ki wax ne man de dama xer ci yàlla lool ba su ma wooree dootuma dog damay woor rek continuer ba xadd jot ma xadd daal di continuer waat
yonente bi fekk na mu ngi leen di dégg. keneen ki wax ne bu guddi jotee day damay naafila du ma nelaw. keneen ki wax ne man de damay nekk góor rek di jaamu yàlla waaye du ma takk soxna. yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax leen ne maa ngi wàcc yàlla day maa leen gën a ragal yàlla foofu waaye yàlla defuñu ñu nekk ay malaayika yàlla dañoo def ñu nekk ay nit. maa leen gën a ragal yàlla damay woor dog bu jotee ma dog damay naafila guddi waaye damay dallu damay jaamu yàlla waaye damay takk soxna. kon loolu dafa bokk ci dundu gi. kon bu man ci nekk bu man te ñekk nag islaam da lay tànnloo. kon nag jigéen amul benn bés rek ci dundu gi bañ koy jagleel. mën naa fàttaliku nag xéewal bu ko islaam defal ci benn bés waaye nam koy fàttaliku nag islaam da koy rëdd. mooy du nekk am pox du nekk misik du nekk wax joo xamante ne nekkul ci xol waaye jëf la ko islaam bëgg jaare ko ci jaamu yàlla jaare ko ci naafila jaare ko ci waxtaan boo xamante ne mooy jëmale jaamu yàlla gi ci kanam. waaye nekku rek maanaam benn jamono wala benn bés lañ koy jagleel ne jigéen ñi ko moom. su ko defee kon loolu nekk na lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon bàyyiloo xel ñëpp. su ko defee fi ñu koy tëjee it mooy ñun ñëpp ñu gën a santaat yàlla sant yàlla ci gindi gum ñuy gindi. ndax islaam fépp fu jaam ji tollu ak lépp lu muy def islaam da koy gunge. islaam nekk benn jim joo xam ne doo ko seen ci bët waaye foo tollu da lay gunge ci boo xalaatee na nga mu ñëw ne la defal lii nga xam ne ci xam-xam boobu nga yor jamono bi ngay dox ak jamono bi ngay wax jëm jooju mu ngi lay tette ci xel mi ak ci xol bi di la orienté saa su ne. kon jëm jooju nag mooy bi gën a jéggi doomu aadama moo tax yàlla indi melokaanam di alquran mu def ko muy lu ñu war di jàng saa su ne di ko wetali ko. su ko defee incha allah yal nañu yàlla defal dégg ak topp te mu tàggat suñu xol ak suñu xel lépp jëme ci moom. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.